kadi jol ful min hebe nan wadum don ko yettude Allah kadi enen do gila ko ciosan ko enen fonji enen fon gondi ko enen liggoto enen jidi yum enen jidi bar hay goto anda o ko pulawol o ko jolf dum gal kulum sans wi ngara vraiment ko yettude Allah tan mi gila min yetti udid campagne ha joni mi fera jaba hal sona do ko do tan jidmi en hal sed pour lernande yimbe be e andende yimbe enen do fof ken gotum ko idi fof non ko yettude president de la republique on woni Alhaji Macky Sall kala kalo yo yettu Macky Sall sabu kala ka wadado kala ka liggado e der lesdi he ko mairie liggi ko president conseil département liggi ko ministre liggi ko assemblée liggi fof ko Macky Sall ko ko Allah e miijoji mum e yaakar mum e andude lesdi ko ndi yahata ko dum tek kamari programme mum ko arata ko do hin aray meden mairie di yimbe non be ngartir hakkilaji mabbe seeda neddo kadi sa wi neddo liggaaki sa wi neddo liggaaki yo taw liggaaki haydar kolos liggima kadi a wiat liggima dum il faut kalen dum parce que en di odo local jawtudo ko buri en ko hen bettu ko buri en ko hen bettu fof kala do min jehi tourne min ngorat koy lappude becce min pito min be weli ngara min kulani hay goto kono dum betti min feewi de resultat di jaltinde sabu minen min pera sikku kartal gongal hangal do yata ha buro chapan ju kartal ko min calcule non fagne ala wadan ni resultat carte godde jaltido ha woni temedde nay temetati e chapande jeena e joyi sa jeewi ko ngalen en ko ko temetati de dum libi en donc dum don non kadi en jeew dum kadi wodum ardo kadi e affaire departement he hande buri bon neda ara galle ma jam hon funtuma ara yotto halday ma wima an gotan jimi ya wotna ara wat non odo galle yalta wat non galle goddo cikkaka an gotan halda tababe kalde yimbe fof toujours ko dum libata en cartel gotel ko raw gaddu wiya cartel gotel ngel wama tak pertu departement o wadde cartel mangel dagge magira tiir mbiya ko ngel do takara Aliou ganya departement o cika bay non tan hay goto ba heb cartel mara ko cika wi ko min tan bolo boccol ko min tan yomi yatan mi suudo wot ngenge tuuda ngel ngel wayta na pertu departement o il faut yimbe ngartir hakkilaji mabbe don ndara den wurongo ko wuro men eden bay liga do wurongo yimbe kali affaire koura be kali affaire laabi ma taw kay ko be mbi ko yimbe jidi imidal fukam bay buri koura yo ardo kay ma taw Aliou Dembourou buri yo koura ardo be sabon ndi do ko groupe bardo ko groupe waddo groupe wadde galle mum ma la wona koura kam dum fo hebata dum lawol ngol kam buri do lawol ardo dum ko wada ha pari dum kadi wona mairie wadat dum wona kam député ko Macky Sall wadat dum Macky Sall wadi dum ha pari sabu superfait homoni ko seeda woppataka men fene min gelam gelam election siwa njoddim do min njoddi do waje be do gal superfait do be kolli min programme fo lawol ngol wadama financement ha pari wadama financement ha pari lawol ngol imoto ko frontière gambi ngol rew kungel ngol rew ribe iskal ngol rew payar ngol jetta parfo ngol rew touba weli ngara ngol arado ngol ya lumbel lan dum ko wada financement ha pari ko hebbi ko non goten fo ma haala am wek ko min addi wol dum kon dum ko wada gila ko ede kadi wala min mer wanno dum wala Aliou Dembourou ko Macky Sall wadde wadde non Macky Sall sigo sohli il faut ballen dum han en han yakar men fof ko pour yo Macky Sall ettu majorité assemblée nationale o wadi programme lawol ngol majorité ngiden ko kamne ko dañe majorité pour ligue waawa yottaade courant dum kadi koko pari courant koko pari dum hayso kala ko waawi won dum ko wada ha pari dum gam ngati hakkila ma kura ma ha vidi ngara do ha yotto do sa Allah lam do jabi dum gam ko wada ha pari donc non mi yidi mi artay sukabe he sukabe jeunesse vidi ngara sukabe jeunesse enen ken jeunesse enen gondo min commission ha joni ko mi nadar mon terre mi wonde mo mi ligoto mi wadan mon fof horo ngandi sukon bi vidi ngara jeunesse o yiani ko e mabbe dum min baata dum jab min kalno ha lere jeunesse vidi ngara bi ngi ko e mabbe laam Macky Sall parce que mi de ngarmine do idimi do wat foko foyer de jeunes e der communage di gondi e der département ranier e der département linguer mbiya kam tan won mairie mayo foyer de jeunes pour soukat mbona bi ngara kale dum yo haale sabu al so mbi wi ngara liga ka kale dum don men ala fo joge do stade football do e der département linguer so wala barkeji en e département ranier mbiya kam tan odo mayo stade football jeunesse mbiya kam ko odo so wala bi ngara garage onon jomen autoji be leya kam tan homo commune wara do garage tan do e der commune département linguer e département ranier mbiya kam tan ko odo commune wana garage mona wili ngara kale dum yo haale sabal ndedo so wadi hunde on kala dum ha param mbiyon mi ngidi besda nede ko dum woni hala ko
kono wiye tan nanon do tan neddo ba o won yimbe ganda hora be do be jida yo woro be jida yo woro go moddo mbiya taaji mak ala hen parce que garo do tan baldi baltar fukira ya on wonda yo woro go en no ko do gonde ko do kodden ko don do rew men ngoni do suka men ngoni min o tan personne de o wete o do dar moderno dembe wiado suka men heben ton be jaratan diyam ko min wadi kalisa wona budget wona haydal mi wadi kalisa mo won 350000 nawito robin ha yottindo suka men heben jara hebe loto donc dum non goddo waawi dum wadan goddo waadum wala yer ngarti hakilaaji men wuro ngo ko wuro men kala ko mbawdin hab kala ko mbay lappande so woto foti yen yen lappan neddo wuro ngo carte de ha tim c'est que wala li on hene mo so wanna kon son jidi nyanan dum e on di kay joni conséquence wari parce qu'on dit idan auto ji don jidlo n'importe kala mbiida en auto ji kala sohli ngenten nawa sa sohli diftungu nawa sa sohli haaju sa sohli addo malade ban nawa mais han on jidi nu fo itama do hodi ranir mais dum tanka yoni problème donc yida ta kala ka ganda men net yidi hore mande kam d'abord enen fo non jidi enen do ranir nabe fof enen fo jidi kon non yeta ko kurma ko bada bada dum han haadema noddo auto yom imma ranir dum aran maga mata mam immaade galle do tan ba ya galle mon buri web donc dum yen gat en donc enen jidi en baaya goppe ranir ranir waya woppe en fo jidi yum enen jidi kon non ew badi do mo balla dum ko dum woni politique donc vraiment mi ko dum jinno monen leer nan bandiraa mi daane juunaade kon il faut ko mi haala yimbe ko mbiar ko sukaabe liga fera o tan fera o fera pere te do hen mbiada fera kala kala be fera de sukaabe chapanay be Aliou o noddi mi yum artode timmi signina contrat chapanay kur chapanay jotta galle fofu won ko mema hen kono ay fera mam ba gudo bon parce que gol kur hen fofu wetaka min a jetti kara jettanim kono so mi jetti kara mi jettanim andu kam ko woro ko am jetta kono wi tan min bayta mi jetta ko mi yaltan mi ya dum takat neddo janga jam c'est que dañen fulo addut saba waawan yimbe fu hay Allah wannan yimbe fu Allah e hore mum okkato wa heew aha okoy wa heew okoy way seeda hado e ko non Allah wadir e dal buri bagage so be mom en fo wede ko non ko laamu ne ko non neddo wad hunde ko ses yarat yimbe mbaata heñe wote en kenya yen cukke lidraaji meden njaaren ses ligan en president de la republique ligan en député meden sa Allah jabi ndeken dum juut non mbiyen oho mais non miden jidi njagarana suka be min humbani nyane fo mbiyen nyane fo kal demi kaadi mbiyen ko mballen suka medbe liggo ko hena woni ko non hunde finta suba tan gasa be mbi manda ko dar filan dar xewre nek dar wo touba ko idno don ar cion touba ko dogo ha boy be jaara seta boy yimbe bado touba ko bada boy yimbe ngari kodi hedi mu ha boni dar donc ko non yimbe jaarata yimbe kenyata sabu Allah wote nane haala yimbe tan nan do haala yimbe tan Aliou liggaaj wala Allah ablaña liggaaj tan do tan cukon hena dum wota yimbe jaaru dum Allah walli en non han kam enen fo njidi enen fo njaari enen Ahmad Dawa en Harun Demba Suleymani en docteur K en docteur Ba en Harun o wete Luguer Cholinaajo enen be fo njidi enen fo njaari han département njidi yo département feew mairie o mba waawa ya atanka wondane président de la république dum takebe ngari hebe leggudo e meden en jettibe non parce que mbaano salade kono be cialaaki be njari be njaade men be cukke candidat men ngoten a 100% sinok saga men non yo weli ngara do centre weli ngara yom won premier en des centre département ranir fof département men kadi won premier kadi en des communauté ranir fof département men kadi won premier en des région de matam ko dum jidden ay hena wayno Allah walle en goddo bolol kam vraiment nanyen dum ede mede wadi yakar may nday resultat o bandiraabe Allah jaaraama on jaaraama yidan en tugnaade kala kaali ndoko wala neddo yo yaafumi Allah jaaraama on jaaraama merci beaucoup mbembe mona premier département ci tek botam budé dem limay wa du deg yen ñi xam ngeen nak deg la wala du deg juma bi garab yi fa nek man ma summi sumu mubur jëmmatal ko sumu bop munon na yonne ay xalé maka jëmmatal sumu bop mak mamma si video yaangi fi mun naka baña def munon na yem rek ci dimbal len tabax juma ji man ma ci duggal suma xaliss president Macky Sall premier dame Yugo Sow ñun ñi kesse ño tabak juma bel ngara li ci del dañ doon def fuk juroom fuk ñaar fuk njangan fuk abla ñam fuk mbay fari fuk saadi bu kunt fuk est ce que lool dana tabak juma pa lool yep nak man dawuma dayuma teyit magata guma sante yalla sank bi may daw fi dama len raw
biñ fi défé marché biit bu ñëk bi maka duggal kon loolu yëpp ngeen am ka nak bëgg jëli ño xamné xamu leen leen bo amone sa jabar buy matu do leen wo jot leen do gis sen mat do gis sen rak do gis sen jerbat bañu lay abal auto wala dila wutal lo jëlé auto koku boko jëlé nga jënd ka sa dom wallahi billahi wa tallahi même bo voter ndax reccu kep ku gis wala nga ra xamna ne reccu amna gis nga man damay sante yalla bo bamay lakku ndax xamna ne amaluma ben doomu adama xol bu bon rawati na wabe la nga ra musuma fi janni nit musuma fi janni nit musul am nit ñi dañ may fekk ba suma biir neek buri mi day suma kër lay liggéeyee day xuloo fi may solee yére lay nit ñi di dugg est ce que musu naa wax nit génnal député assemblée la fukki at fu ma dem mun naa fa yóbbu sécurité bu ma duggee ci biir département bi gendarmerie nationale dafa war a xam fan laa fanaan ak fan laa nekk nak bu passé présidence de la république assemblée nationale mo ci teggu waye musuma ko woné nak yitté luma demay bey demay sam xamna né nguur da fay jeex nguur sunu borom rek modul jeex waye bu jeexone suba mën na sol suma dal la wor bir dekk bi ndax buma ko jotté bayiwuma welengara kon wakanti deug tamit dafa jot maangi sante mawda malik di sante njangaan ndax rero bi ñi wax man awma ben problème ak ben doom adam xeyna ñak bi jotante moy tax may wax souvent buma nit soxla comme man fi lay julle korité tam xarit ak tabaski donc ño dekk tay boma jotul bo démé da nga gis bambaada wala nga gis jamsillah wala nga gis mor jalla wala nga gis kuma jégué wala ablay jamboy maa ngi sant ndey badiane ndax wax bi nga wax dafa am solo dafa tuuse xolu nit ñi ndax biñ fi toogee tey man fu ma toogee li tax gaa yi duñu comprendre sax yenn saay du ma nangu taxaw fale suma xel dafay dem ci càmba trop moo tax boo waxee tamit daf ñuy touché mais tamit dañuy dal suñu xel day dal ndax xam nañ le jigéen ju mun góor nga te képp ku dégg ngay wax da fay xalaat Serigne Moussa sa wax yépp waaraate la ak ñaan la te it wallahi xam naa ne boo ñaanee yàlla day nangu ndax musuñu la xame lu dul topp suñ borom kon dafa jaadu nit ñi di waxtaan di gindeeku man daal bëgg naa fii ak ay at bu nit ñi defee taxaw seetlu en tout cas courant bi ñuy wax ni bi koy président Macky Sall di wax ak yoon bi rentre dolli la ko njëkk waxee ñu ñëwaat conseil de ministre maatam président waxaat ko ci kanamu nit ñi président ñëw ba raneeru def ko déclaration kon ku koy defar du Aliou Dembourou du docteur K du Amad Dawa du Harun Demb Souleymane du Cheikh Dia président Macky Sall kese moo am moyen defar yoon te it dana ko defar dara nag dara munta am ci biir réew mi te jaarul assemblée nationale waaye assemblée nationale am na nit ñoo xam ne ñu ngi xàmmee raneeru bi ma nekkee député ndax li may wax raneeru tellement même président daf may wax sonal nga nit ñi ci raneeru loolu wax na ko raneeru bu muy jël kaddu mu ne fu mu wax rek mu ne Velengara bu mu yàgg mu ne xanaa Aliou Dembourou dafa ma liggéey pour may tudd Velengara wax na ko raneeru alors que yooyu yëpp nag bu ñu demee ba dara desetul lu dul courant ak tali bi nekkul woon lii kese tali bi dañ ko defaraat ma ànd ak Ablaye Daouda Diallo mu posé premier père ñi defaraat rang bi ba pare président ne defar leen ko mu ñuul mais nag état na ngeen xam ne nit état moo gën a rëy kër nit bu xëyee ci këram ñun ñi ñëpp ay borom kër lañ boo toogee yaa ngi xalaat café añ reer boo amee 1000 francs war ko ci jëlee
xam nga ne da ngay def ay pexé ngir motalé ñett yoyu kon xolal kër dé légui nak président dafa dajalé kërru sénégal yépp jité len ku nekk mu wara dugg sa kër défal la dara lolu yombéwul nonu buñu démé ba jambatuñu ndox jambatuñu luddul tay nañ am courant nañ am tali lolu té président annoncé ñu ko nañ lér né dañ ñu ko am bu sobé suñ borom duñu mussa bay nguur gi té amuñu godron duñu mussa bay nguur gi té amuñu courant lolu nak dama bëgg aussi nit ñi xamné du Aliou Dembourou président Macky Sall moko wax ci kanamu sénégalais yépp président Macky Sall moko wax matam wak aussi linguer devant le ministre Aliou Ndiaye donc kon amna ay témoigné amna ay cédé bu don suñu sago nak ci heure buñu nekké man nekké député nekk ci nguur gi lay amé moy suñu sago donc nak nañ xamné aussi nekk tumul fi di wut député ludul pour jappalé askan wi buma yémon ci nekk xarit président rek doyna ma donc awma ben problème personnel lepp lumay daw ak lumay dox goudi ak becc c'est pour que fer la nek ci jam wala ngara nek ci jam bu don suma sago nak ni may joge ñew korité fi ñew tabaské fi bu don suma sago élection yi ñi deggmal département sénégal yépp président Macky Sall da koy gagner waye nak département ranéru jitu ci gagnant bobu bu don suma saga département ranéru bu jito ba paré commune velengara moy jitu bu commune velengara jito ba paré suma 5 bureaux de vote yi nga xamné boy amar sampolel ñu gagner ko à 100% mu baña am ben carte tiaxan parce que yenn yi nak wax deug yalla yab sa borom dekk la té ku fi jaxlé bir dekk bi ngay lo munte nek xet bo munte nek da ngay fogg Ablaye Niane nek gungé ma ci sous-préfet bu passé sous-préfet bo naré dem ranéru mba matam Ablaye Niane dinañu wo waaw xam nga né bo amé soxla wala so bu sa dom amé soxla da ngay dem ci Ablaye Niane do dem ci xawma numu sante mbok kumba camara bi do dem ci mom di gëna am dimbalé ma kon nak ci ki nga wax na la dimbalé bu waxé wotalel di bobu ndax bo jak amé ñakare soxla auto wala ñi soxla ranéru ci Ablaye ngay ñew bo ñewé ci Ablaye ñun lay wo ndax ñun ay rakam lañ nañu delo ci suñu xel xamné xalé yi mag dana tok ci suuf xalé yek ci ko garap te du gis luy mag mi di seen nit nak so yarawul do am dara nañu respecté suñu wajur yi kep ko fi gis mu tedd dafa terelon wajuro té ku téral wajuram da ngay tedd ba faw du ay carte wala lenen dedet fuñu yaaxaré né hay am na rek bës bobu ngay gëna jogaat ci kaw lolu ñaan wajur nañ sakku ñaan ci suñu wajur yi deglu len deggal len xalé yu naw yi nañu roy ci ñu bax ñi mo gën nek fi di xass ño xamné waxuñu la defuñu la té sañu morom bay lañ sey morom yaay lañ sey morom najaay lañ donc respecte nit ñi waxtaan ak ñom lepp lo xamne xalé wélé ngara soxla nok tejeluma kenn buntu awma garde corps awmul police amul gendarmerie awma kenn ak harma xawma kenn karma yalla donc kep kuma soxla ubeguna marché fu balzac dañ koy bok comme ni ko bambara waxe kon bu nit amé soxla buma ko yegul nak munuma ko fajj bo démé dig bindé ci mire ni député bi défaluñu amuñu dara xalé yi ligéyuñu ñu am 500 jeunes 500 yu manki touté le juromi jouni juromi téméru ndaw juromi téméri ndaw amna ci ño xamné sax même personne handicapé yi dama len duggal conseil départemental ñi ci ñu bok ci tay ci ñima gëna ban ci département bi mais man lolu yépp soralé wu nañu bayyi yépp ci loxo suñ borom ndax moy def moy dindi té buy def du taggu té bu défé kenn du ko dindi dama bëgg ñun wa Velengara ñu nek ben ñu baña naxanté ci suñu biir ñu xamné suñu dëkk bi ñun ñokoy défaral suñu bop gis nga problème courant yalla xamné na faré na bor ki ko farel bor nak du kenn ku dul président Macky Sall du samba du dem ndax bu ngoy wax bobu ma nek ma ngi nek assemblée
tay nak lepp luy jaar ci biir département bi ala kulli al mu jaar assemblée nationale carburant bi président di utiliser sax fokh ñu voter ko mu do ko utiliser kon li xew ci rew mi nak lu mu new même buma amul en 36e amna expérience politique amna 10 ans assemblée nationale 10 ans yi lepp lo xamni ministre jox nañ ko ministre mu ngi sama biir bureau kep ku ko bëgg xam aussi ngay xalé wara jang nek étudiant tollu fenn bo ñëwé suma bureau 4e nouveau bâtiment assemblée nationale ma won la depuis 10 ans lepp lo xamni mos nañ ko wax mos nañ ko voter muy enseignant muy fonctionnaire muy président muy ministre muy DG muy ñun député yi ma won la né mu ngi ni pour ngeen xamné liggéey bi du liggéey ci ben ndey mbadian wi ni min dañi mbélam ma mawdo mi sikki mbélam mo min ndendim la min jido malik mbadian en min jido jangane ndjay en mawdo ndjay en wadde mbélam mo ko en ndendim bandirabe yidande hoore mu de wana añande bandu mi sikki hala ko hanti ko natti web de halde kono non wallude aliou dembourou wana wallude dum ko wallude hoore mu wallude president macky sall ko wallude hoore mu no mbino mi ni heccanki on ji bourse familiale nan do yimbe be fo no jobe hen on ji do heccanki goto fo jododa ha ujurnaaji sappo e jeegom nato portable mu a dawanaani dum a hirndanaani dum sukaabe men fo bil barke nan do jodi so pini hande ndaw woni biroji mu en koto 11 fore kebe yalla jodade ne jewto han so be jodi mo so lewru ma yi neddo yobe artro der galle mu joginobe cuudi turi nan hande puddi tere suuji joginobe otoji kantaji waabe no mo saaren burmi yawade hande nan dama ni kessi dum do foko e laamu Macky Sall daña hande chef de village kala mo jiida chef de village officiel nan yobe lewru ala foko jiidon no don dawani laamu mi yiyaani on gala biroji sana neddo jodo galle mu fini subah loto halaba jolo oto yaha yobna yo lewru bandirabe laamu Macky Sall ko buri mbo welde ala laamu Macky no weli mbo henne men o laamu mu no weli saba enen fo eden gandi so tawi ko hakkunde neddo e Allah Aliou Dembourou ko mojjo eden gandi Aliou hay goto ardo tay mu jikke yaakar hawta si yaakaro wonko wadi de wadde fo non webani jomiraado tagi en kono wonto toba hande wonbe jiani ha hande kabbitani awdeli mu en wadde neddo wawa wadande yimbe fof kadi yo yimbe be gandu Aliou hanki e Aliou hande jiida Aliou hanki to ndewda e bedde fo kawra e Aliou Aliou hande diwi don ko dum nyaaga ni den dum Allah sabo wonko taxno cukkude ne mu haa hebi to hebi do wana non noddugol baado na noddugol bamba gol nodduda dum fo keba dum walla gol jidda fo keba dum wana ko webi dum non enen fo ngartandiren don hakkilaji mi wada tante sans tan hande keba janga mbasa hebde kono non wata takken en tikkude wata tak en larnade kadi mi de nyaagari on sabo Allah e nelaado mu kala danjo e mu haaju yo jaran dum arde noddo dum ara hala haaju mu bayri ko do wa jeya so yahi dubi sappo dubi nogas ma wartu do der galle he sa yi an dum ma yi badido dum mbasen tikkude eden bonnana won gede koye meden ali sen mbasi dum e departement he tan en mbasi son ji non won ko odon gandi o burani amad dawa en odon gando burani docteur en kono so goto fay local he goto fay yahi haaju mu kono son ji be jodima ha be jewtudi be jurnima be jodima e president be pamandire president be nanandire president Aliou Dembourou woni candidature mabbe kambe fo e der departement raneur ni sikki dum don neddo hay goto fotani wiide na wada jalgati hay goto fotani wiide mi ala hen baydi ko pewal jidda ko yo de wala ma wode der departement he enen fo eden gandi sa Macky Sall wodani en gonata so dañani en dañata baydi so dañani en dañata en ballani Macky Sall en ballani Aliou balluden ko koy men onon fo odon gandi kala be Macky wade laamu he e be Macky yobata be sa Macky natti wonde tan dum natti firtim halabi mi rakko on yaru tan de Abdoulaye Niang en dokka do otoji de Macky ne Macky Sall ali Abdoulaye wadde yeb be loppi no otoji di wadde gande ha hande ko don tan rewate kala ne baddon fere ha laamu bocciti Macky Sall lebbi mon di o suudi e ko feñe fa ko loppite ha laaba cer dum don non yo yimbe be battu hakkillaaji bandiraabe ngoto nen Macky Sall daña majorité assemblée projet ji di o sumbi di
eko mbadden yakar ko gilay godrongaji meden di gilay kuraji meden di Allah yottinana en de dow jam dinato weni ngara sa en dañani kura en dañani lawole lamu Macky Sall ngande en perti sa renaki mayene nibbere dum non yo yimbe be cialo dum sa tawi neddo wi ko gongoy mu ko enter weni ngara yahata wi ko gongoy mu ko enter departement ma o yahata ngal do dental sa neddo yi ingal mettinta saka wada jalgati wi mi yaadani he sa yi non tan firtu ko enter postman jidda wana enter departement on jidda wana enter commune ji di jidda jidda enter commune ji di jiido beedo na jaadi danya mbelam minen non min dañi mbelam min nyaagani mon Allah onon jolfube be min beltima na feewi bon ngal do dental ngal min tawi do Allah na andi min beltima ha min baawa halde Abdoulaye Niang ya Allah boynuma jese amen Allah boynuma jese amen gona do mawda do ekkino min ko moddi ada rew laabi moddi ko dum tan kadi min jiiruma ko dum min nanirma min kam wax deug ya Allah da horsonimi ada teddinimi kadi ya Allah teddinma teddina besngo teddina dendangal gardo do min calmani min juurima kala ko moddi ko to jomiraado kala to ooni ko neddo way non don jarlo ko don jafa don gacce hakkeji